ku ci nekk dina la jox enveloppe bu 100 000 francs pour jàppale la ko ci li nga xam ne moom mooy tabaski bi jamono metti na te président du mun a dem fu nekk wala ku nekk mu yëkkati dara jox la ko yoo xam ne ku ci nekk dina la jox enveloppe bu 100 000 francs pour jàppale la ko ci li nga xam ne moom mooy tabaski bi jamono metti na te président du mun a dem fu nekk wala ku nekk mu yëkkati dara jox la ko te xam naa sax xaaroolante ci moom parce que bi ngeen doon xeexal loon woon pour ñu fay leen mais seen réew moo tax ngeen ko doon def moo tax daal ñu ñëwoon seet si leen pour yëkkati loolu ku ci nekk ñu daal di la koy jox. te xam naa sax xaaroolante ci moom parce que bi ngeen doon xeexal loon woon pour ñu fay leen mais seen réew moo tax ngeen ko doon def ku ci nekk dina la jox enveloppe bu 100 000 francs pour jàppale la ko ci li nga xam ne moom mooy tabaski bi jamono metti na te président du mun a dem fu nekk wala ku nekk mu yëkkati dara jox la ko yoo xam ne ku ci nekk dina la jox enveloppe bu 100 000 francs pour jàppale la ko ci li nga xam ne moom mooy tabaski bi jamono metti na te président du mun a dem fu nekk wala ku nekk mu yëkkati dara jox la ko te xam naa sax xaaroolante ci moom parce que bi ngeen doon xeexal loon woon pour ñu fay leen mais seen réew moo tax ngeen ko doon def moo tax daal ñu ñëwoon seet si leen pour yëkkati loolu ku ci nekk ñu daal di la koy jox. te xam naa sax xaaroolante ci moom parce que bi ngeen doon xeexal loon woon pour ñu fay leen mais seen réew moo tax ngeen ko doon def